salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 Sénégal di waajal li nga xamante ne mooy CAN bii di ñëw nga xamante ni benn weer képp ci des Sénégal dina jouer contre Rwanda ci benn match amical boo xamante ni day aju ci wàllu préparation yi foofu la ci seen dëkk lay doon nag ndax ay fan ci ginnaaw kii di xibaar yi dañoo fesaloon ne day Sénégal lépp lu aju ci wàccaay yi jëm ci CAN bi mu ngi koy defee foofu la ci Rwanda. kon nag match boobu nga xam ne kon Sénégal war nañ ko am seen digganteeg Rwanda kon xëy na foofu la ci dëkk boobu leen Rwanda lañ koy footballé avant ñuy dem fi nga xamante ne mooy Cameroun CAN bi nag comme niñ leen ko waxee benn weer képp ci des fileeg ñaari semaine rek di ngeen commencé dégg li nga xamante ne moo aju ci wàccaay yi ay match amical yoo xam ne fixé nañ ko naka noonu ay liste yoo xam ne war nañ ko publier ndax comme niñ leen ko waxee woon compétition internationale bépp boo xam ne jublu si na ñaari semaine la ñu koy waajal avant muy tàmbali kon fileeg ñaari semaine ci kanam dégg nga dinañu commencé dégg lépp loo xam ne rek aju na ci wàccaayi CAN boobule moo xam ay match amical yoo xam ne équipe yi war a football ci CAN ba dinañu ko amal naka noonu ay liste yoo xam ne xëy na dinañu ko génne dégg nga liste joueurs yoo xam ne mu ngi ñu war a jouer ci li nga xamante ne mooy CAN boobule fileeg ñaar dégg nga maam jàpp ñetti semaine lépp dina leer incha allah jamono yi li nga xam ne moo leeragum mooy Sénégal Rwanda boobu officiel na ñuy séntu ne xëy na dina amaat beneen match boo xam ne gars yi dinañu ko kale avant ñuy àgg ci li nga xamante ne mooy wàccaay yooyu le ba tey lu am jëm ci wàllu CAN boobule li nga xamante ne mooy retour suñu gaynde yi nga xam ne dañoo amoon ay blessure te ñu amoon ak jaaxle ci ñoom tey ji am na benn xibaar bu neex mooy kii di Bouna Sarr bi nga xamante ni fan yi mu ngi doon entraîné ak club boobu di Bayern tane nag wala wér na ba tey ji sax joué na ci match bi nga xamante ne Bayern ñu ngi ko doon am seen diggante ak FC Barcelone kon Bouna Sarr moom dellu si na amatuñu jaaxle ci moom dégg nga maam mu des ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr ak Kalidou Koulibaly dégg nga ak ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly sax ndax Krépin Diatta moom ay mbiram leer na ndax opéré nañ ko fan yi waxoon nañ leen ko. Edouard Mendy moom la ñu tànn mooy meilleur joueur sénégalais bi nga xam ne mu ngi footballé foofu la ca bitim réew lii nag jógee ci ANPS di kuréel gi nga xamante ne moo ŋànk dégg nga maam taskati xibaar yi ne ci réew mi ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy la ñu tànn xam nga ANPS at bu nekk dañuy tànn joueur bi nga xamante ne moo gën a xereñ ci biir réew mi ak ca bitim réew bu ñu xoolee nag ñi nga xamante ne ñooy footballé ca bitim réew Edouard Mendy la ñu tànn moom nag moo jiitu ci vote yi am na 321 wala boog 321 ci ay points Sadio Mané moo ñëw ci ñaareelu place ba am 99 ci ay points kon Edouard Mendy la ñu tànn ki nga xamante ni nag mooy meilleur joueur ci li nga xamante ne mooy local bi muy ñi nga xamante ne ñooy footballé ci biir réew mi mooy ki nga xamante ni moom la ñu tuddee Barthélemy Diouf di footballé foofu la ca Génération Foot voilà léegi kon kookule di Jean-Louis Barthélemy Diouf moom mooy ki nga xamante ni mooy meilleur joueur sénégalais ci li nga xamante ni mooy wàllum local bi muy ñuy footballé fii ci biir réew mi waaye bu dee sénégalais yi footballé ca bitim réew Edouard Mendy la ñu tànn mu nekk loo xamante ni xel mën na ko nangu. lu jëm ci wàllu UEFA Champions League bi tey ji daal dinañu ndar képp li nga xamante ni mooy juróom-benneelu journée bi jamono yi xam nañu équipe yi nga xamante ni qualifié nañu ak ñi nga xamante ne déjà toog nañu. bu ñu xoolee nag tey ji match bi ñu xamante ne ñu bari moom la ñu doon xaar moo toxoon ci diggante Bayern Munich ak FC Barcelone ndax dafa nekkoon final pour Barcelone ndax bu ñu gañe woon rek dañu dal di jàll waaye nag ñu gis ne mujj fa demee noonu ndax Barcelone dañoo ñàkk ci kanamu Bayern daf leen dóoraat même score comme bi mu leen dóoroon ci match aller bi muy 3-0 kon Bayern dafa dóor Barça 3-0 ci match aller bi dóoraat ko 3-0 ci match retour bi loolu waral na ba jamono yi Barcelone moom toog na ñii di Bayern na ñoo daal di jàll ak Benfica ndax Benfica moom dafa daal di gagné dina ñëw la jox leen li nga xamante ne mooy résultat wu match yooyu bu ñu xoolee ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy ak Chelsea Football Club ñoom qualifié nañu waaye dañoo perdre li nga xamante ni mooy première place bi ñu amoon tey ji Edouard Mendy nekkuloon ci match bi dañu ko tegoon ci baa bi Kepa moo fa nekkoon dégg nga joueur yu bari ci li nga xamante ni mooy équipe type bu kii di Thomas Tuchel dañu leen tegoon ci baa bi dégg nga ci match boo xamante ni tey ji amoon nañ ko seen diggante ak Zenit ñu jàpp ne xëy na du métti lool waaye nag dafa mujjee métti ndax Chelsea ñetti bal ci ñett la jongante googu dal di mujj jeexee loolu nag waral sax mu wàcc ñëw ci li nga xamante ne mooy ñaareelu place bi war a jàkkaarloog équipe yu mag yi kon Chelsea ak Paris Saint-Germain bi nga xamante ni ñoom seen ak càggante waral na ba ñu jeexalee deuxième place war nañu jàkkaarloo ak équipe yu mag a mag danañ ñëw léegi wax leen yan équipe lañ jàpp ne war nañu mën a daje ak Chelsea Football Club wala Paris Saint-Germain voilà kon Edouard Mendy ak Chelsea Football Club deuxième la ñu jeexalee Boulaye Dia nag ak Villarreal ñoom mujj ñoo joué tey ndax seen match dañu koo aj ba suba li ko waral nag mooy nees bu bari boo xam ne wàcc na ci terrain wu Atalanta bi ba mënuñu faa joué loolu waral na ba ñu aj jogante gi boobu suba lañ koy football muy diggante Atalanta ak Villarreal bi mooy benn match boo xamante ni rek des na ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu 6e journée UEFA Champions League bile. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy résultat wu match yi Juventus moom dafa dal di dóor Malmo benn bal ci dara Zenit ak Chelsea Football Club comme ni ñu leen ko waxee 3-3 Benfica dafa dóor Dynamo Kiev 2-0
Bayern Munich dal di dóor Barcelone 3-0 Manchester United dafa dal di match nul contre Young Boys 1-1 Atalanta ak Villarreal boobu mooy jongante gi nga xam ne dañ ko postpone suba lañ koy footballaat Salzbourg ak Séville dañ dégg nga maam Salzbourg moo dalal Séville dal di koy dóor 1-0 kon Séville Europa League la jëm Wolfsburg moom Lille moo ko dal di fekki dal di koy dóor 3-1 voilà loolu mooy résultat wu match yi suñu xoolee nag li nga xamante ne mooy équipe yi nga xamante ne qualifié nañu mooy Ajax Bayern Munich Juventus Liverpool Manchester City Manchester United ba Real Madrid ak Lille li mooy équipe yoo xamante ni dégg nga maam ñoom ñoo nekk premier ci seen poule kon yooyu ñooy équipe yu mag yi nga xamante ni dégg nga ñoom mënuñu tasee ci seen biir parce que ñoom ñëpp dañoo jeexale li nga xamante ne mooy ci bopp classement bi équipe yi nga xam ne ñoo jël deuxième nag te war a jàkkaarloog équipe yu mag yooyu mooy Atlético de Madrid Inter de Milan Chelsea Football Club Paris Saint-Germain Sporting Club Portugal Benfica Salzbourg Atalanta ak Villarreal lii mooy équipe yoo xamante ni dégg nga ñoom ñoo jeexalee ci li nga xamante ni mooy ñaareelu place bi voilà Atalanta ak Villarreal mooy ñaari équipe yoo xam ne kenn ci ñoom bokk mooy jàll Atalanta ak Villarreal joué guñu match boobu moom lañ war a joué suba kon kenn ci ñoom mooy jàll ci li nga xamante ni mooy ñaareelu place bi ndax kat groupe boobu Manchester United moom daal dina jël li nga xamante ni mooy bopp classement bi voilà kon ñaar ñii deuxième place bi la ñuy xëccoo muy Atalanta ak Villarreal comme suba lay doon bu ñu xoolee nag Paris Saint-Germain mook Chelsea Football Club maanaam Idrissa Gana Gueye wala Edouard Mendy fokk mu am kenn ci équipe yi may bëgg a lim fokk ñu am équipe bu mel ni Ajax bi nga xam ne match yi mu joué yëpp daf ko gagné wala mu am Bayern gi nga xamante ni moom day dóore rek te du baale wala ñu am Juventus wala ñu am Liverpool wala ñu am Manchester City wala Manchester United wala Real Madrid wala Lille maanaam Lille war na mën a jouer contre Paris Saint-Germain wala Lille jouer contre Chelsea Football Club waaye nag Lille Paris Saint-Germain mën na jouer contre Real Madrid Chelsea Football Club tam mën na am Real Madrid wala Manchester City wala sax Bayern Munich kon équipe yu mag yi nga xam ne ñoo nekk premier fokk dégg nga maam Paris Saint-Germain ak Chelsea Football Club dinañu am ci ñooñu le kon dina am choc boo xamante ne wala ay choc yoo xam ne dinañu ko xaar ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu huitième de finale yooyu le bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo jëm ci wàllu Ligue des Champions boobule ba tey ki nga xamante ne mooy Thomas Müller moom jamono yi moo nekk juróom-ñetteelu joueur boo xamante ne daal dinay marqué lu toll ci juróom fukki bal Thomas Müller 50 bii daal dina koy marqué ci li nga xamante ne mooy compétition bi di UEFA Champions League mooy juróom-ñetteelu joueur ci histoire Ligue des Champions boo xam ne daal dinay marqué lu toll ci juróom fukki bal. Barcelone moom dafa dal di dégg nga maam qualifié ci li nga xamante ne mooy Europa League mu nekk loo xamante ni xëñ na dégg nga lu doy waar la équipe bu mag bu toll ni Barcelone dégg nga tey jii dafa dal di mujjee troisième comme ni ngeen gisee course bi noonu Benfica dal dina koy bàyyi ca gannaaw moom nag dafa dal di koof jëm fi nga xamante ne mooy Europa League mu nekk loo xamante ne depuis ñu changé tour bi jëlee ko ci li nga xamante ne mooy UEFA Cup wala Coupe de l'UEFA depuis 2003 2004 ba léegi Barcelone joué wul ci compétition boobule kon pour la première fois mu war a joué ci Europa League depuis ñu changé tour bi ak léegi kon Barcelone moom mi nga xam ne mooy jeexale troisième ci groupe boobule Europa League la jëm mooy li ñu tuddee guddik àjjuma